waaw effectivement bu dee suba gi waxtu daruuram fan la yem ah daruur laa wax mën na ko romb mën na dem ba tap waxtu daruur suba maanaam suba waxtu wiñ ci war a wird bu ngant amul fan la tàmbalee bu fajar xare ba yoor yoor bu dee ngoon fan la tàmbalee gannaaw takkusaan ba gée bu dee waxtu wi nga xam ne nag daruur la daruur mooy waxtu wi nga xam ne ki am ngant ci la war a werd bu dee suba gi waxtu daruuram dem na ba bu ñu noddee takkusaan te julleegun ko bu dee waxtu daruur wirdu ngoon fan la tàmbalee bu ñu jullee takkusaan lay tàmbali fan la yem ba fajar di xar feeg noddaguñ fajar dégg ko kon ki nga xam ni kurusam dafa manqué lu war a mat werdul astaghfirullah muy werd waaye werd bi manqué na werd bi mujjee fàttaliku rek mooy comme tey jii maa ngi lazim ci lazim bi ma toll nii boobu laay fay mais yi nga xam ni jooyu dafa jota rëj kile te kii loolu du ko fay wala bu maasalaf du ko fay jërëjëf loolu leer na di dégg nga wax ji de leer na nañ voilà léegi nag gis nga mbokk mi li mu laaj waaw bari na problème yu nit am ci wàllu addinaam dara yóbbewu ko lu dul ñàkk yar ak ñàkk teggin gi ñuy def ci mbalaani wadifa yeeg mbalaani xadara yi billahi wallahi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotaayam kooku jalsata waqaar la kooku jalsata xuduur la jotaayu wegeel la jotaayu teewlu la boo fa toogee normalement bu ñu tegee nen ci sa kaw bopp warul wadd ndax concentration waaye yow nga toog di tallal sa tànk jabbatu wokkatu normalement bokkul ci adabu dikr sa yaram même buy xasan waroo koo wokk bokkul ci adabu dikr même bu sa yaram dee xasan bu ko wokku bu weñ tagee ci sa nopp bu ko dàq parce que yow da nga nekk di tudd yàlla léppay connecté wu ci yow kon da ngaa war a toog toogaay boo xam ni toogaayu teggin la gis nga nit buy julli ni muy gàpparoo lem ay tànkam su ngante amul feebaru dara dalu la noonu nga war a toogee macha allah gàpparu toog lem say tànk dëju jël sa loxo bii nga xam ni mooy loxo càmmoñ teg ko ci sa oom bii di oomu càmmoñ bi jël loxo ndejoor bi tëye ci kurus gi gëmm say bët jubal sa digg gannaaw nii daal di nag xaw a lem tuuti sa bopp tuuti nii xool fi nga xam ni bu doon da ngay julli foofu ngay teg sa jë noonu la ñuy toogee macha allah waroo dóoxal nii sa digg ginnaaw waroo def nii déedéet loolu day tax mëdët yi du gaaw a wàcc te da ngaa war a fexe it boo toogee di tudd yàlla sa ñaari njekkikaay yi du xam ngeen ñaari njekkikaay waaw waaw toogukaay yi toogukaay du xam ngeen ko wala moo ko ci wolof waaw non leer na ok yooyu da nga war a fexe muy laalanteeg suuf waroo toog ci sa kaw tànk yi parce que lanwaar yi ci suuf lay bawoo ak ci kaw da ngaa war a jonjoo ak ñoom moo tax toogin daa am solo ci booy tudd yàlla waaye nu la neex toogee ba pare ni yaa ngi ci mbalaani wadifa kooku àndul te du tijaaniya mbokk yi nañu delloo si waat teggin yi rawatina nag ci jotaayu wadifa yi ak jotaayu xadra yi jërëjëf loolu leer na leer na de leer na beneen bi ci tegu yaakaar naa mu wax ko maanaam juróom-ñaari jawhara bu ñu fi yegsee waaw ñiy njett seen loos yi wala di wàccee seen mbaxane yi mu ngoog ngir ne dañuy teewlu teewaake yonent beeg bu saxaaba yi bon xam nga daf ci am yoo xamante ni bi ñu des fois nag dafay nekk yoo xam ni man xuuduna an idnil murabbi xam nga nit ki ñaare muqaddam yi nga aju ci moom bu fekkente ni bii ni murabbi la ba pare mat murabbi mën na laa wax ni la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam na nga ko ormaale ci juróom-ñaari per yi nga dindi sa mbaxana dëgg la mën na nekk loolu wàllu tarbiya la wàññiwul dara ci wér déedéet mais nekkul ni force la da nga ko war a defam dëgg la déedéet màggal yonent bi passé wul nga toog di julli ci moom jërëjëf màggal yonent yàlla Muhammad passé wul nga toog di julli ci moom kooku it nañ ko xam gis nga affaire leer na voilà bon dinaa koy gis nag façon bu ne su mi mbaxana yi ak tam léeg-léeg bon façon yu bari daal mais yooyu bon alhamdulilah nañ fexe ba bu mu nekk si wul adab rek voilà c'est ça loolu moo ci ëpp solo jërëjëf beneen bi ci tegu yaa ngi doon wax ñi wadifa jël kurus yi waaw koy taal ko nii ah waaw bon masala moomu nag dajeguma ak moom jërëjëf question bi leer na moom masala la moo xam ne moom réponse bi leer na néew ma amul waaye daal faal dajegul ak moom jërëjëf jazakallahu xeyran sëñ Ahmad fa tabarakallahu lépp leer na
mbokki téléspectateurs yi macha allahu taala ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax càndum ñu ngi jégalu bu baax xam naa ni ci gàttal rek sëñ Ahmed dañuy bàyyi nag Cheikh sëriñ Babacar Kassé incha allahu taala mu bégal ñu tuuti ci Cheikhuna Tidiane ñu wàccee nag jotaay bi ndax fa tabarakallahu mu ngi gudd incha allahu taala waaye lépp njëriñ la ñu jégalu bu baax a baax a baax nag ci yéex a tàmbali bi tuuti fa tabarakallahu ñu ngi koy jégalu bu baax téléspectateurs yi di ko jégalu tamit réalisateurs yi ak waa régie macha allah ndax ñoom it ci liggéey bi lañ bokk te bu ñu tëddijee léegi ay waxtu yu néew la ñuy dem tëddi xëyaat ci liggéey bi ñu ngi leen koy jégalu ndax loolu àq la fa tabarakallahu kon sëñ Babacar bu ko defee ñu bàyyi la rek ak téléspectateurs yi ci 5-10 minutes rek nga bégal ñu ci Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu bismillah Cheikh Tidiane man gaaña buñ demee ca Mawlaaya ko